dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News ñu tàmbaleeg yor bi ñuy yeggee tontu gi Ousmane Sonko tontu Emmanuel Macron mi doon wax ne Afrique dafa waroon a delloo njukkal France ndax teewaay yi takk deram moomay réewam yu bari ñu am dal amit souveraineté. Ousmane Sonko tontu ko tontu lu saf sàpp fàttali ko ne bu dul woon soldat africain yi nga xam ni dañu leen a forcé yóbbu leen ñu xeexali France ci deuxième guerre mondiale bi tey jii France ci loxol Allemagne la doon wéy di nekk. Waral source aane Sonko descend Macron l'indépendant yokko xar mi karaw ne Sonko tayaat Emmanuel Macron. Walf Quotidien ca moomale mbir ne Sonko reprend Macron yéene kaay bi ne premier ministre bu Sénégal yàbbi na ay dëggam ci kaw njiital France fàttali ko ne budul woon soldat africain yi xeexali France tey France nga ca loxol Allemagne. Laas ne Ousmane Sonko koy dafa tëj gémmiñu Emmanuel Macron booba lépp yéene kaay ne njiital France dafa doon wax ne Afrique dafa ingrat maanaam fayut naar bi xoromam waaye Ousmane Sonko fàttali ko ne Afrique moomaa njëkk a wàllu France te itam France teewaayam ci Afrique amalu ko benn njariñ li mu def kay mooy indi fi ñàkk dal ak ñàkk kaaraange ngir mandargal loola Ousmane Sonko tudd la France def li bi te tey mu jural ñàkk kaaraange Sahel bi yépp waral lii quotidien di laaj diggante Macron ak Ousmane Sonko kana ci am dëgg. Le quotidien ne ku ne daal wax na ay dëggam yéene kaay booba gis ne ñoom ñaar ñooñu di Emmanuel Macron ak Ousmane Sonko sax ay bal dëgg la ñuy soqalante. Njiitu réewu France yéene kaay bi ne daa xamle ne France yar ak teggin moo tax mu bàyyi njiitu Afrique yi ñu yëgleel seen bopp ne base militaire français yi dañ fiy jógee mu ne it Afrique dafa fàttee wax France merci waaye garaawut Ousmane Sonko tontu ko ne ko amul benn waxtaan bu dox suñu diggante ak France ñeel base militaire yooya. Ousmane Sonko ne Sénégal moo jël dogalu boppam ni réew mu moom boppam réew mu am souveraineté wax ne yooya la base militaire dañ fiy jógee mu dolli ci it xamal Emmanuel Macron ne bu du woon soldat africain yooya demoon xeexali leen ca deuxième guerre mondiale bi tey jii France ba tey ci loxol Allemagne lay ne. Vox Populi tuddee loola guerre des mots diggante njiital France ak njiitu gouvernement bu Sénégal Ousmane Sonko yéene kaay bi ne Emmanuel Macron daa nettali histoire bi ci façon boppam Ousmane Sonko weddi ko ba noppi nag wax France boppam yéene kaay bi ne du Sénégal doo nga wax France boppam ndax càddit yekk na keteme Emmanuel Macron waxtu woowa la tribune di ñu yeggee geneen coow gu am ca Pastef yéene kaay bi ne Fadilou Keita moo jiite rébellion bi contre Diomaye booba lépp journal ne doonte njiital Pastef Ousmane Sonko woote na dal parti booba ma ngay wéy di yëngu ndax Fadilou Keita njiital caisse de dépôt et consignation yëkkatiwaat nay kàddu xamle ne projet booba mënta yem rek ci jëmmi Ousmane Sonko mu ne nag bu weesoo ay njuum te li am démb dafa garaaw lool. Le Quotidien ne Fadilou Keita ma ngay wéyal fippoom gannaaw paluk Awa Bokar Li. Vox Populi ne Fadilou Keita vide son sac ca booba lépp yéene kaay moom njiital caisse de dépôt et consignation mu ne dañoo war a joxante cër projet bi mënta yem ci jëmmi Ousmane Sonko donte nag moo ko yenu Fadilou Keita ne amul tey benn situation bu ñu mën a nekk bu ñu yem du ñu it ñoo xam ne dañuy nangul lépp lu am ndax ay DG lañu ministre wala leneen Fadilou Keita ne bu doon royukaay dong sama wayjur wu jigéen doy na ma ci. Ca Point Actu moom Fadilou Keita mu ne suñuy place ci Pastef kenn mayuñu ko danoo xeex ni ñëpp. Révélation ne Fadilou Keita exprime sa liberté de critiquer le projet sañ-sañ gi mu am ci critiquer projet boobaak nanu koy doxale yéene kaay bi ne moom la Fadilou Keita wone leese ko ne Fadilou Keita kay meram la yàbbi en su-sambu nag tegaat na ko ci àndam ndax moom njiital caisse des dépôts et consignation daa xamle waat démb gannaaw kàddu Ousmane Sonko yëkkati ne projet booba mënta yem rek ci jëmmi Sonko donte nag moo ko yenu mu teg ca ni bu doon royukaay dong lay wut way jurum mu jigéen doy na ko ca en su-sambu tontu ko ne ko boo yegsee Pastef 2019 ba nuppi toog fii naan sa place kenn mayu la ko waxoo dëgg place booba en su-sambu ne Fadilou Keita dañ la koo may dëgg ndax bu doon mérite dong ak compétence yow yaay ki ñuy mujjee jël mbaa ki ñuy mujjee tabb rakki kan ma ñu tabboon ca secrétariat exécutif Sénégal Connect Start l'indépendant ne coowal patriote yi ci réseaux sociaux yi tax mu tekki ndombal tànkam démb moom rakki kan ca Vox Populi yeneen yéenekaay muy xamle ne bëgg a mettre à l'aise Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye tax mu tekki ndombal tànkam gannaaw palam googa daa jur coow waral enquête ne fi mu ne kay réseaux sociaux yay dicté jeu politique bi Walf Quotidien moom gis ne Diomaye ak Sonko ci boppam ñoo ne ci dictaawu seeni militant yéenekaay bi ne yooyele militant danoo takku taxaw dogal bu gouvernement bi jël te ànduñu ci ñu bëgg ko caa génne Ibrahima Bakhoum analyste politique di fàttali ca boobale bi yéenekaay ne am réew kenn du ko yor ci émotion waxtu woowa El Malick Ndiaye njiital assemblée nationale ne moom institution ba ca boppam la bëgg a jëmmaalaat delloowaat ko xarkanam ga ko ñépp xamee woon ca boobale bi yéenekaay ñuy dellusiwaat ci échange de voix engagement yi El Malick Ndiaye def ci assemblée nationale ci kanamu ñëmu ko sekkal dig leen ne nag dana taxawu démocratie fexe it ba ñépp yem ca ëtt booba yéenekaay booba it yeggee ñu dogalub tribunal bu Ndar démb ci garde corps sàmm sa kàddu yiñ tegoon loxo ci campagne électorale législative yi
nu weesu journal bi ne ñetti garde corps Barthélémy Dias tëj nañu leen ñetti ati kaso yu ñuy tëdd ñu bari ca ñañ tëjoon it yéenekaay ba ne mujjee nañu leen bàyyi Sud Quotidien ne waaye teewut loxol yoon moom diis na gann verdict bi yéenekaay bi ne mi ngi ci ay peine yoo xam ne diggante ñetti at la juróom benn weeri kaso Vox Populi it faram fàccee dogalub tribunal booba ci juróom-ñett fukk ak benn garde corps sàmm sa kàddu yi jege lool Barthélémy Dias maître El Hadji Diouf gannaaw booba lépp àtte ne dañuy def appel révélation waxtu woowu naan ñu conséquence révocation Barthélémy Dias waa mairie bu Ndakaaru ñoo ngi koy yëg journal bi ne ndax salaire yi ba léegi fayaguñu ko moom Barthélémy Dias l'observateur def taxaw seetlu ci stratégie di xeex gi muy xeex wéyal ko ca Cour suprême yéenekaay bi ne waaye Bart mi ngi ci yoonu ñàkk lépp ay trafiquant yu ko doon ñàkkanteeg policiers yi l'observateur ne lii amoon ci Ndakaaru policier wu OCRTIS yooyu doon januk defkatu ñaawteef yooyu nag journal bi ne seen bakk na ngi woon ci xottu gerte journal ba ne trafiquant yooyu danoo yoroon ni ngànnaay ba noppi ay moto protégé leen ñoom ñépp ñu daw song ñi nga xam ne ñooy takk der yi defoon barrage yéenekaay bi nettaliwaat ñu guddi gu tàng jër gi police janoowee ak defkati ñaawteef yooyu ak fitna gu rëy journal ba ne benn élève bu jigéen bu nu njort ne ca boobaleb gang la bokk teg nañu ko loxo ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari kiloy dorog libération ne bu weesoo jigéen jooja yi teg nañu loxo yeneen ñetti trafiquant muy ñeent ñu bokk ci boobaleb gang bu ne ci loxol takk der yi ñu des ca boobaleb yéenekaay bu nu yeggee musiba mbàbb ko bu am ca kusaan ca Goudiry yéenekaay bi ne ab gone gu am ñetti at la jëkkëru yaayam xoj bam sedd guy mu sànni ci teenub école bu ne ca boobaleb gox journal bi ne gendarme yi nag ba nu ko tegee loxo moom waa jooja nangu na ne moo def ñaawteef gi la mu ci jublu woon mooy fayu ci soxnaam si nga xam ne daf ko nëbboon ne ba mu koy takk dafa wan na lor maanaam ba mu koy takk fekkoon na mu ëmb ba noppi bëgg a fayu ca moom a tax mu def loola gone gi gone jigéen yi nuy wéy di yegg seen kaw maanaam di leen violer donte viol booba criminalisé nañ ko Le Soleil ca loola la xëy ne boobaleb dogal de amul njeextal gu rëy yéenekaay bi ne ndax cas de viol yi dafa gën a yokk journal bi yeggee ñu xaymab AGS mi ne ci atum 2022 ñetti téeméer ak fanweer ak benn victime de viol yi ñu recensé ñeent fukk ak ñeent yi ci téeméer boo jël ñi ngi am diggante ñeenti at ak fukki at ak ñeent muy lu ñëppi ñaawlu CDEPS moom ci yéenekaay yi yépp daanaka mi ngi ñaawlu pal yi ca conseil national de régulation de l'audiovisuel ñaawlu itam ministre beeg ni mu doxalee ñu ne loola li muy wone mooy moom ministre Alioune Sall xamul dara ci luwaay yi tëgg CNRA moom ak pal yi ca Sud Quotidien CDEPS ne violation yu garaaw a garaaw sax lañu def ci texte yi CNRA yooya ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.